man jullit la taalibe yonent bi la même Isa ibnu Maryam mos naa ko yenul mbuusam billahi alladi la ilaha illa hu te loolu bariwul catholique bu ko defal waaw loolu kenn mësu ko gis ba tax na kon nag ñi ci des yëpp yëfu caaxaan rek la yëfu caaxaan rek la te kooku doxul waaw li ma ci xam daal te xam ko mooy yàlla wax na yonent bi boo dajeek mbooloo mu armé na nga dër te soo dëree nag ma bakk te bakk ma bu baax laa wax wadkurullaha kathiran laa wax ba di ko dégg ci kaw waaw léegi jihaad amatul crise am na nañu dër te bakk yàlla